koy jël luye ko chargé ko ay xale ba mu fees nga dégg ñu naan laa ilaaha illallaah moo mën ambiance nag ba pare vacances yi daa bëggal sunu doom yi gis ngeen ni muy bëggalee sénégalais yi ay Mame Ndiaye Savon moo baax waaye comme ci diine gi nga koy def rek bëgguñu lool bëgguñu nit ku baax bëgguñu nit ku baax comme ci diine bi nga koy def comme ci diine gi nga koy defee diine gi l'islam ndax tubaarikàlla macha allah ngay jox ñuy lekk di leen jox ñuy naan jox nit muy lekk rek di ko jox muy naan ngay sant Serigne Touba Mbacke balak maaram ay saaj doog Maam Jaara Buso xam ngeen ni kër ga ma tëj Touba mënoon naa koo jënd fii ci Dakar ndax soxla naa ko ndax man damaa luye kër ga ma jënd ci Touba mënoon naa koo jënd fii ci Ndakaaru ndax yaakaar naa ne bu ma amee 100 millions 80 millions laa ko jëndee bu ma ca tegoon 20 millions wala ma teg moom mu nekk 100 millions ma jënd ko kër fii daal di koy réparé waat sama 50 millions def ci sama piscine bu guddi jotee ma woo sama xarit piscine party waaye ma ne man opté wu ma loolu ñu ne ma Mame Ndiaye Savon lan nga opté ma ne leen sant Serigne Touba Mbacke ma sant Serigne Touba ba pare aw ma jërëjëf donte jërëjëfe Serigne Touba moo gën téeméeri jërëjëfe Sénégal jërëjëfe Serigne Touba moo gën téeméeri jërëjëfe Sénégal waaye ngeen dénigré ma wax ma wax bu ñaaw Mame Ndiaye Savon dafa bëgg a yàq màggal gi Mame Ndiaye Savon dafa bëgg a jël màggal gi soppi ko xaw ma lan ak lan ak lan waaye ren ni ma toogee mbaa kontaan ngeen ci pas de communication li ngeen ci am laa ci am bu màggal jotee ngeen diri seen valise ma diri sama valise bu ngeen solee ñaari mbubb ma sol ñaari mbubb bu ngeen bernelee gan yi ma berneel gan yi jox leen ñu lekk ba suur jox leen ñu naan ba màndi ma taalaat sama oto daal di ñibbi parce que boo nekkee xale nekk ndaw di wut bul nangu kenn ku la dóor ci diine ak l'islam parce que li ñuy def diine ak l'islam la ndax Serigne Bamba kat nag daa xeexal yàlla sunu borom xeexal l'islam te drapeau l'islam kon ku ñëw di def lu baax di leen ko wax jërëjëf waaye comme nee nañ Mame Ndiaye day yàq màggal gi day def lii ma ne pat duma tee doon murit duma tee bëgg Serigne Fallou duma tee am kër Touba duma tee retoussat duma tee meublé waat waaye ma boole patt ak organisé parce que xam nga lu tax dama sonn damaa ni ci réew mi di def lu baax aw ma jërëjëf baa xam nga ni dama koy defee Touba barki Seydina Muhammad bis bu ma yàlla mayee alal noonu laa koy defee Tiwaawan na ma koy defee Touba bis bu ma yàlla mayee li ma bëgg noonu laa koy defee Tiwaawan na ma koy defee Touba bis bu ma yàlla mayee na laa koy defee ca Laayeen ya ndax loo xam ne at ba at la lu baax la nit day koppi lu baax man bañ naa ko bi ma ñëwee Touba damaa koppi ñi baax ndax barki Dembo Njaay bi ma demee Touba bii si ngoone yóbbu ma ci kii nu mu tudd soxna Baali Muntaxa ma dem kër xool kër si soxna Baali Muntaxa damaa koppi ci moom lu baax la nit di koppi lu bon kenn du ko koppi damaa dem Touba nit ci sama kër woo bisu ngoone ne ko damaa bëgg a dem ziyaare ji soxna Baali Muntaxa bisu ngoone ne ma taalal sa oto boo ñëwee ma dugal la ma dem kër soxna Baali Muntaxa dem fekk fa lu rafet fekk fa saal bu mel ni jàmm fekk fa saal bu mel ni jàmm monte saal ba ma fa fekk ren ba ma fa fekk daaw ren moom laa def sama kër kon nit booy koppi da ngay koppi lu baax defaruma baar organisé wu ma piscine paate organisé wu ma lu bon te tey bu ma toogoon ci réew mi di investir lu bon daa di tëgg piscine paate barki Seydina Muhammad Rasulullah du ma dégg yaa bon damay dégg moo neex le ay boo demee piscine paate Mame Ndiaye Savon defuma ko damay koppi lu baax waaye Sénégal bëgguñu ku baax soo baaxee ñu takkal la étiquette yaa bon moo tax fi mu toll nii damaa dem baragal da ngeen di màggali damay màggali da ngeen di sant Serigne Touba damay sant Serigne Touba Mame Ndiaye communiqué woo ci màggal gi duma ci communiqué ndax su ma ci communiqué ngeen jël ma dóor ma ci kaw Baay Faal te duma ko nangu ndax taalibe Serigne Fallou laa
Fallou aw bu sa jëx réew ma càmmiñal ma Marème Kunta bàyyi Serigne Abdou Karim laa yaakaar àdduna ak àllaaxira su may dund Serigne Fallou su may dee Serigne Fallou su ma dee ba sama dernier sukuraat damay sant Serigne Fallou Mbacké. dangay gis sax ku taal laay fam naan balaa ngaa sant sa sëriñ dangaa war a sant yàlla ak yonent bi sa ñaari waajur man bu ma xëyee damay julli ñaari ràq man yàlla laa sant teg ci yonent bi sant samay ñaari waajur waaye ku ne am nga wasila te ku ne soo jàkkee sa ngaa woo Serigne Fallou aw bu sa jëx réew ma càmmiñal Marème tey lii laa leen may ci débat bi am na ñu naan est-ce que mën na ko comme daaw ren laa ko gën a mën am na ñu naan Mame Ndiaye Savon ndax la mu defoon daaw mën na ko ren mën naa ko ren mbaa xam nga ni bu ma ragalul woon sénégalais yi barki Seydina Muhammad Rasulullah mbubbu or laay bu 100 millions waaye duma ko def ndax bu ma ko defee xiir gi dal ci sama kaw te yoonu Serigne Touba bii bugguma ku ma ci gën te kenn duma ci mas a gën concurrence ma defantaw ma rayantaw ma dóorantaw ma ay jaas jërëjëfe Serigne Bamba laay duggee biir Touba génnee jaaraama maam Cheikh Ibrahima Fall lamp Babel Mouridina ma déggeen demba lii de laa wax ci màggal gi ba leneen xew ma waxaat ci leneen di wax nag daara ju mag dama woowoon daal ren du ngeen ma woowaat la ma waxoon waa Siber laa leen di wax ba ma reyantee ci TikTok bi ñu woo ma commissaire woo ma commandant woo ma ñoom ñëpp woo ma ma toog ñu toog ma ne leen maa xam ngeen ni du ngeen ma woowaat ñu ne ma mënoo ne ci TikTok bi te kenn du la woowaat ma ne leen barke Allah ji Fallou Mbacké du ngeen ma woowaat te laajal waa Siber booba lañ ma gëj a woo te duñ ma woowaat ndax damay gor ñaari góor jur ma juddu ñetteel leen damay gor ñaari góor jur ma juddu ñetteel leen bi ma waa Siber ne ma koŋ ma ne leen entré ñu ne ma dañ laa soxla commissaire woo ma commandant woo ma adjoint yi woo ma ñi ne ci bureau yu ndaw yi woo ma bu ma duggee ci bureau bi génn ci bureau bi demaat ci bureau bi génnaat ci bureau bi dugg ci bureau bi génnaat ci bureau bi dugg ci bureau bi génnaat ci bureau bi yéeg ci escalier bi di kam ñu ne ma yéegal ci escalier yi ma jaar ci escalier yi wiiri ba mel ni ku jëm maa yombe bi ma demee ci bureau commissaire mu ne ma Mame Ndiaye baa xam nga ni duma baale ma ne ko waaye yow dooma woowaat ma dem ci bureau commandant mu ne ma baa xam nga ni duma baale ma ne ko waaye dooma woowaat def naa ni def na 2 ans te woowaatuñ ma te ba tey damay dégganteeg waa Siber barki Seydina Muhammad Rasulullah xam nga lan lañ may wax fi nga ko jàpp nooy na de ma ne leen lii da laa bëgg a dégg ndax góor gu ne war ngaa moytu ni ko ñu naan la yaa tooñ soo bëggee ku la gis jox la cër gi nga moom respectel say wax damay dégganteeg waa Siber ñépp laay dégganteel dañ ma naan fi nga nekk nooy na ma ne leen day gën a nooy te bu doon boulangerie mu ne ma ma ne ko mburu bi day gën a nooy wala mu xoyom waaye ña ma woowoon daaw ca Touba mbaa xam ngeen ni dootoo leen ma woowati ba àddinay tukki wala yàlla jël sama ruu gi rek wala ma feebar ba tëdd mënatuma màggal kenn dootuma woo ci kàttanu yàlla ak mbaa xam bi dee li yàlla maye woon nangu ko barki Seydina Muhammad Rasulullah Touba lépp loo xam ne diglewuñ ko fa Mame Ndiaye du ko fa def berneel dinañu berneel gan yi ñu lekk ba suur dinañu jàng xasida dinañu wàcce ay kaamil dinañ jox nit ñi ñu lekk ba suur jox leen ñu naan ba màndi danaa jënd ay matelas nit ñi tëdd ñu màggal ko ci kattanu yàlla ak mbaaxam sant Serigne Fall sant Serigne Touba Balla ak Maram ay sax Sadio Mame Diarra Bousso màggal Serigne Fallou Mbacké ndax taalibe Allah ji Fallou Mbacké li ma ne patt nag dafa jaaxal ñu bare dina leen gën a jaaxal barki Seydina Muhammad parce que damay gor te gor gu nekk war naa moytu ko ñu naan ko yaa tooñ te daaw sama màggal ga dara new dama tànt te ku dugg ci tànt bi dañ laa ne carrément muurul ba daj waaye Sénégal ci jëmu boppam ñoo bëggul ndaanaan bëgguñu ndaanaan
lii de maa leen ko wax te fii laa leen ko waxee ñu ne ma Mame Ndiaye sañseel solul joxal gan yi ñu lekk ba suur joxal gan yi ñu naan ba màndi nga sant sëriñ bi te niñ ma ko waxee daaw noonu laa koy defee ndax ñun ay taaliba lañ duñu xëccoo dara ci yoonu sëriñ Touba ba koroog yombal xiyaam juma xëccoo dara ci yoonu sëriñ Touba te que yoonu sëriñ Touba amul tànk ginnaaw la ma defoon daaw ca màggal ga la ma defaat leen ca màggal gaa ko ëpp ndax damaa tabaxaat kër ga defaat naa ci njëgu 50 millions kon kooku waajal na màggalam kër ga dama koo tabaxaat tabax laa ko defaat tabax ca kaw def ca saalu soxna Baali Muntaxa ba mu def ca këram ndax booy koppi da ngay koppi lu baax sama kër daaw am na 2 saal ren ma nokkaat ca beneen saal ca kaw jërë sa traiteur yi par benn fan ngay jël traiteur 5 jours laa jël traiteur pour màggal Touba 5 jours 5 jours laa jël traiteur 3 jours màggal 2 jours màggal 3 jours màggal 2 jours màggal lépp dañuy traité sama kër ma santaat Serigne Touba ndax tey mënoon naa kaa def ci yoonam bii déwén ma yalwaat ndax yoonu Serigne Touba amul tànk ginnaaw ku leen ne am na tànk ginnaaw waxu leen dëgg lu waaye am te mën a jënd kër Touba demal nga jënd tey berneel say gan yoonu Serigne Touba amul tànk ginnaaw xale yu baax yépp a nga fa am kër di def la ñu war a def ku ci mel ni Kànge Jum ma ngay pare màggal gi ku ci mel ni Ajaaloo ma ngay pare màggal gi ñu baax ñi ci réew mi ñëpp a ngi pare màggal gi takku nañ ba dëgër ci màggal gi boole patt ak organisé fi mu ne foofu laa toogee pour yéen ñi naan Mame Ndiaye Savon ren waxul ci màggal gi yéen laa doon mayaale loolu pour ngeen déglu ko dama takku ba dëgër lépp lu ma war dama koy def ci kàttanu yàlla ak mbaaxam bu dee sañsa yi dinañ ci ñam bu dee sañsa yi mënta ñàkk lu mënta ñàkk faw mu am dinañ ci ñam faw ñu ñam ci borode 800000 dinañ ci def 9 wala ñu def ci 20 mënta ñàkk borode 900000 20 lañ ciy def dañuy sant rek ndax ak sant day mel ni wanewu te booy sant Serigne Touba dangay mel ni kuy wanewu ndax Serigne Touba kat moo liggéeyal yàlla sunu borom ba am màggalam gii te tey mënoo dem ci màggal gi teg say gan ñuy lekk kan naan nga leen koy joxe ak sagar déedéet loolu mësta am loolu amul boo demee mbàkke yu baax yaa ngay pare seen màggal gi boolu jamaa sax buñ ko amee ñoo ngi koy waajal pour teg ko tegal ko seen gan yi waaye démb daa am ku ma woo téléphone ku dëkk Touba sama xarit la mu woo ma di jooy ma ne ko moo yow lan ngay jooy dama neex man dama neex de nature ma ne ko moo yow lan ngay jooy màggal gii jub si yu ne ci safar gii 18 safar réew mi daanu ba 0,8 sëñ Bamba dëbb réew mii tubaarikàlla maasàllaa lan ngay jooy yéen fi mu ne waa Touba mu ne ma ne ko lenn rek a leen war mu ne ma ma ne ko lekk ba suur naan ba màndi bale kër yi pentuuraat daas fanaanal nit ñi ñëw nga jooy mu ne ma maa yey di jooy mu ne ma Mame Ndiaye màggalu ren gi de safuma dara ma ne ko lu tax mu ne ma daaw sama jëkkër daf maa indil benn xale bu jigéen ne ma jabaram la ne ma jigéenam la ren mu tax ko ci màggal bi ma ne ko yéen Touba toj na sama xarit la ci man lay jëndee diw daf ma woo di jooy nee na daaw jëkkëram dafa indi benn xale bu jigéen bi gaare oto mu ne ko kii sama jigéen la nee na mu tëral ko ci lalam di ko jox mu lekk nee na di daw Safa ak Marwa di ko jox mu lekk di ko jox mu naan nee na dëppaat jëkkër ji ne ko takk naa jabar mu ne ko koo takk mu won ko photo mu ne ko ki ñëwoon daaw moom nga takk mu ne ko man xamatuma ci dara waaye réew mi toj na waaye démb de fuu mel na ni ñetti fanu bàmmel ci moom ba ma xale bu jigéen bi woowee ba pare dama ne ko fuukaay mu ne ma ne ko mbaa màggal gi doo ma indil kenn naan ma sama jigéen la man dama fiir ma ne ko yow mbaa màggal gi indiloo ma kenn naan ma sama jigéen la
waaye sénégalais yi tamit xale yu jigéen ñi am leen ngor loolu metti na de gisuma lu ko gën a metti ci àddina ah mais li may wax du dëgg laay wax wala fekk imaginez yow nga indil sa jabar andil ko ay gan léegi ren kooku nekkoon ci sa néegu jabar nga fas yéene ko faa jox néeg muy berneel ay ganam waaye yow xalaatal ni dina la def comme na mu def aawo ba réew mi toj na de waa Touba moom danoo jooyo ba wadd li ñuy jublu ñoom rek ñoo ko xam waaye côté boobu moom dama leen ciy conseil ngeen am fulla am fayda am personnalité ci loolu ku ci sa jëkkër woowati ne ko damaa kii sama jigéen la ne ko wutal ko néegu gan parce que mën nañoo dugg sa néeg jël sa yére dem ci sëriñ wala ñu jël sa yére jëkkër boole leen yéen ñaar dëddale leen réew mi dafa toj ah mais dëgg laa wax ne ko wutal néegu gan wax fa dëgg yàlla parce que yow imaginez màggal jot Touba ni ñu baaxee jéegu Touba barke Allah ji Fallu Mbàkke gisuma ku leen gën a tabe ci àddina yow boo jugee Dakar sax dem sëyi Touba nga yor beneen jikko nga yor jikkoy Dakar waa Touba dañuy fas yéenee raxas yow seen jikko dañuy fas yéenee raxas yow sa jikko ba nga yor jikkoy Touba ci baax mën a bernelaate mën a kaf mën a reetaan Touba ñoom luñ la tegal ci àddina dañuy foog ni li doy la luñ la jox ci àddina dañuy foog ni lii doy la buñ la tegalee lekk sax dañuy foog ni lii du la suur barki Seydina Muhammad Rasulullah bu yàlla rek taxee ngeen wax amul kenn koo xam ne dëkk nga Touba rek nga yor xolub kiñaan ci màggal Touba li ñu sañ ci màggal barki Seydina Muhammad Rasulullah ñoom rek ñoo ko sañ ci àddina waaye am na loo xam ne dafa ñaaw nañ defaraat toogaay yi màggal jot nga dem sa kër far màggal Touba jabar ja jox la nga lekk jox la nga naan jox la yére jox la dàll booy tëdd mu génn pyjama jox la lépp dañoo gentil nga déwén nga wow bët wata bët kala defal lu baax daaw moom nga fas yéenee jàkkaarloo parce que moom nga war a wujjeel nañu xoolaat jikko yi Touba moom amul kenn lu leen wax zéro faute jeeg dafa nekk baax nañ mën nanoo tarbiyu mën nanoo joxe lekk màggal mën nanoo ree mën nanoo kas ba pare dafa am benn xale bu góor boo xam ne dañoo bokkoon fi ñu doon posé marché zeng mu ne ma man Touba laa takkee jabar boo fekk ma boobu maa ngi sëy ak Zamal man dama yàgg a réew noonu laa yàgg a mel man dama yàgg a réew bu ma Zamal yónnee ma ne ko yow neex nga de toog teg la samay tànk mu naan laay laa xëy la laa jaara laa takk Touba su ma nee maam jaara day simmi daal lay téye ko rek daw ñëw ba ci man ne rëpp ci suuf ma ne ko tàngal laa bëgg nee na buy dem bikit ba day dawaat naan fërërërër dem wutali ko tàngal ma ne ko yow dangaa neex jéegu Touba noonu la ñuy sëy